وسرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد سفي وسرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد سفي وسرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى ne saxal nu ci liggéeyal sëriñ bi ne may leen fan wu gudd nit ne ak wér yaram amin ne ba liggéey bii ñu am ci ndam lu rëy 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 ne daal nañ ci am ndam lu yaatoo ba lépp loo xam ne séntu nañ ko ci rek ne lépp luñ ciy séntu rek ne ñu am ci lu kawe sunu njort ne kilifa yii nga xam ne noo yor liggéey bi ne yaakaar jën amit ci taalibe yi ne ñoom itam ñu am ci lu kawe ak njort nga xam na ni moom ne ak lu mën a xew rek ñoom Cees moom jàmbaar lañ moom waaw nañ gën a góorgóorlu rek ne gisul waa Thiès lu mën a ñeewe mbindeef ci biir Sénégal gi ci ak taalibe ne ci ak taalibe ci bëgg Serigne Touba nangoo liggéeyal Serigne Touba jox lépp Serigne Touba fàtte suñu bopp sànni àddina ne Thiès ñeewu ci kenn kon nag ne loolu nañu ko sàmm nag bu ko kilifa yi liggéeyee ba bàyyil na ko fi ne nan ko sàmm nag ndax boo ëllëgee ñoom neen ba bu ëllëgee bu ndajeek ñoom kenn du ci moom kersa di sëgg di layu ñoom ne wax dëgg yàlla itam ci loolu yi rek ngeen nekk ne dëkk bi yëpp itam seede na ni ci loolu la nekk ne ndax ñu ngi dégg ne tam itam mu ngi gis mais lépp loo xam ne nii dëppoowul daal ak sëriñ bi ne dégg ko de moom ne gisu ko itam ne ci dëkk bi ne loolu lay sant ñëpp nag ne di nuyu itam ñu bàyyi ko sow ne te doon tàggoo léegi itam ne nu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax itam ne loolu kàddu yi daal loolu woon sëriñ bi ne jarul muy gudd ne kàddu yooyu kàddu yi soññee rek la woon di kàddu yi cant di kàddu yi ñaan jërë ngeen jëf kon mbokk yi ñu tàllal ñu ñëpp rek bu dee sëriñ bi ñaanal nu bokk ko ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lii ma xam ne li moom dana ma liggéeyal sëriñ bi sof ko ci liggéey booy juróomu tedd suñu borom may ko mu àggale ko te lii nga xam ne itam mooy bëtëm bii yàlla bu mu teg ko mukk ci nun déggam gi itam ci noppam bi yàlla bu mu teg ko mukk ci nun mooy lan yàlla nu yàlla saxal ci li war a ne mooy li mu bëgg a dégg ak li mu bëgg a gis jërëjëf Touré kon na ñëpp tàmbal bismillah mais li mu wax nii waxoon na ko genn cant bu amoon ne moom mii dañu koo surgaloo nag moo demal Thiès nag nekk fa ab surga rek waaw nee na daal moom doona ni mooy takk laxasaay gi rek loolu la bëgg a leer mooy la way juróom waxoon ci sëriñ bi ni daraja ji ñu koy wutal mooy daraja yi doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéenam nag moom mooy nee na sëñ Cheikh ne yal na ko amee ni ko bëgg nee na mën na ko day bañ a amee nag waaw wax ndax am gi moom ci suñu borom la aju nee ndax wax def ko yàlla rek ko man ne bu sañoon fépp fu ab taalibe teew ne lépp lu mu xew la moom sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mu teew ci ne bu yégee daal yéene moom mooy ne mooy teew ci jataay waaye bu amul itam nee na am na ngant lu rëy lu ko téye ndax nee na moom loolu lii mooy ak nan ko sant mais ndigal loolu itam la ko Cheikh Mamadou Mountakha jox te nee na ndigal moom
du ko mooy mukk na ci sax rek seen da koy gën a mooy itam bu mu dëgër ndax mooy digal loolu ne mooy fekk si taalibe yi mu ne ñàkk a fekkee taalibe yi seen yitte moom mooy digal lii te bëggu ko waaw ne loolu rek la ci doon dolli waaw jërëjëf Touré jërëjëf sant amin alhamdulilah jërëjëf amin وسوت برب العرش ذي الجود